xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi. dañuy ñëw ci Macky Sall mi nga xam ne jamono ji mi ngi nekk ci fond course am ngir nag daal di gagné li nga xam ni moom mooy ONU secrétaire général bu ONU ginnaaw bi nga xamee nag ab annonce bu président de la république Diomaye Diakhar Faye daal def bu yàggul dara xamle ak jàppaleem ci ki nga xam ni moom mooy actuel njiitum réew moom mooy Macky Sall mi nga xam ne moo nekk ancien président de la république bu Sénégal en cas d' élection nag moom Macky Sall mi dafa war a quitter li nga xam ne moo di APR maanaam nag daal di consacré wu ci li nga xam moo di ay responsabilité yi nga xam ne dañ ko mu placé nag au-dessus de la mêlée à équidistance des chapelles son parti est en conscience et se prépare en conséquence réflexion bi nga xam ne daan nañ koy am mu nekk mu engagé sur l'après Macky Sall parce que nous souhaitons qu'il soit effectivement secrétaire général des Nations Unies, a révélé Maître Oumar Youm dans un entretien Paris jeudi dans l'Observateur. Le responsable de l'APR ci boppam nag daal mi ngi fàttali ni qu'il prenait la tête de l'organisation onusienne, son leader ne pourrait plus être président de leur parti. Il ne pourrait pas avoir une feuille de route nationale ou surtout une feuille de route politique. Donc c'est clair que l'APR est en train de se préparer en conséquence maanaam Macky Sall bu jëlee réew mi nag moom dootu mën a am feuille de route nationale wala sax muy am feuille de route politique moo tax APR mi ngi wàcc loolu bu baax a baax. bare ci loolu ci perspective boobee ancien ministre de Macky Sall bii nag daal mi ngi xam ne ni comme j'ai l'habitude de le dire mettons les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Il ne faut pas après avoir raté la passation des pouvoirs au sommet de l'État qu'on rate encore la passation des pouvoirs politiques. Donc ce sera très fatal aux partis, aux militants et aux responsables du parti loolu laa da xam ne moom mi nga xam ne moo di Maître Oumar Youm ni ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.